Zaki شبار شربه أوها إلى سماع إلى خلافاتي بايلين أنا رسول إلى شخلين شمل أمم أجدد دين تاو عن برسالاتي عجبا شر الإنس والجن إني رسول الله إليكم إمام الليل أجبا دايا راي يا ما شر الإنس والجن إني رسول الله إليكم دي لن دوخ ني ووتي بيغي نونو خيو خيو بي موغي امي سي كوت ديفوار c'est mosquée sénégalaise de Trècheville le 14 avril lay don ñong ci xaar akhlu lay bi yépp programme bi nak ni lay tuddo 14 avril lay don ci 8h ba 8h30 installation invité la lecture du coran bi mo ci top chant religieux bi dina ci top ci 10h ba 11h30 intervention des invités tamit mo ci top ba 12h30 déjeuner bi moy am 14h mise en place bi pour la conférence 14h30 le début de la conférence 15h le fin de programme bi nak 18h le transport bi nak ñi wara joggé Sénégal gi dem Abidjan ñogi amal ben bus climatisé bo xamné Pikin lay joggé transport bi 90000 le yoon bi nak dinañ def ñetti fan ba ñetti fan inshallah rabbi waye nak amul ben titangé man bimay ñew ci la dugg bimay dem bu soobé yalla inshallah ci lañuy dem inshallah mo ngi non yoonu kaw gi nak air sénégal lañ ci andal waye nak dinañ am ay wañu tef ci billet bi inshallah rabbi aller retour lay don ci billet bi comme bus bi tamit 90000 francs aller retour le bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi tedd ñuy deglu di ñu sétan ndigal jubatina bayiko ci khalifa ba sayyidina el hadji abdoulaye tiawlay di ñaan yalla mu yagg fi ci am wër yalla defal ko njabotam gi yeb waye yalla defal ko mbolim kilifa diine ci rew mi waye yalla defal aduna bi jamm rawatina nak senegal bi ñu ne wala waye yalla defal ko cote d'ivoire gi nga xamni fa lañu jëm xam nga wote yalla mom amul limite day sar di beut asaman yi di beut souf yi kon na gox bu way nek rek wote bi man na la fa fek wote bi nak wurna aduna tay ji ñu ngi dem fo xamanteni place la bu serigne ablaye mi mamam tudoon ne bu ñewé mu siiw yobbu na fa wote bi wa rew ma naw ko tay ji nak njabotam yalla dugal ñu fay def ngir fedd bi le serigne ablaye doon def ki jité nak délégation bi xam ngeen ni domam ju tedd ji la ñu koy wax serigne morlay tiawlay mu bax momu ak njabot gi ñuy andal yépp nag kon ñu ngi waa bis bu mag bis bu tedd boo xam ne mu ngi amee ci Côte d'Ivoire muy tombee fukki fan ak ñeent ci weeru wii ñu ne kon nag noo ngi ñaan yàlla ku mën dem rek noo ngi lay invité ci suñu bis boobu waaye ku mënul demit nga ñaanal nu yàlla ñu dem ci yàlla jàmm ñëwaat ci jàmm kon ñu ngi woo jaan ñëpp xam ngeen ni maa ngi toog ak Seyna Aliou Seyna Aliou jàmbar la ca mbooloo ma nekk ci Côte d'Ivoire naka noonu soxna Fat Diop Lay nga xam ni moom saaba la boo xamante ni bu yéem la ci gëmam ak ña fa nekk ñëpp mënu ma tudd seen tur waaye ki leen jiitee bokk na ci limaamu laay sekk nga xamante ni moom dafa wuyu turam dafa wuyu turandoom waaye nag limaamu lu mu def ci diine ji nag moom des koy xeet ndax way juram ko xam Baye Momadou Lay Seck xam taxawaayam ci diine ji waaye limaamu ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal sayen yàlla na ko yàlla woyefal di ñaanal sa soxna su tedd soosu nga xam ni lu nit ñi bari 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 yaatal na xolam yaatal na kanamam ba tëral ñëpp kon nag yàlla nu yàlla may ñu fekk bis baa jàmm assalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.